waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala xaadim xam nga la moo gën a bon ci doomu aadama mooy nit kuy sos ak nit ku ñeme yàlla. wahabi ay murjiun lañ lañ wax wala murjia ay murjia lañ wala ay murjiun lañ dama nga xoolaat foofu baat bi lan moo gën a wër defaral sa arab balaa nga naan da ngay toog fii di xaste. gis nga yow xam nga magum jëmm yow da ngaa fachal da nga échec quoi échec bi mooy loolu Umar wax rek yow da ngaa échec quoi yow xirmaan nga am xirmaan weesuwul nga dem jaami islaamiya ñu jàngal la nga xam diine xam tawxid xam luy sunna. alalu àdduna tax ngay topp ay bidaa alalu àdduna tax ngay def loo xam ne wóor na ni lii bidaa la mu leer la wallahi ci sa biir xol mu leer na ni lii bidaa la nga continuer di ko def loolu mooy xirmaan quoi yow yàlla da laa xirmaan. boo taxawee fi naan wahabiye yi nangam sikkim ak kii lañ xam yow waral ci jàkk Sénégal yi demal ci jàkk Sénégal yi jeune boo gis muy dem jàkk ci ñan la bokk ñi ngeen di wooye wahabi yoon xam wahabiya jeunes yi nga xamante ni tey ñooy fees jàkk ji jeune bu jàkk boo dem boo fa gisee ay jeunes ñu fa ëpp ci salafi yoon lañ ñoom ñooy dem jàkk. tey ñu dul jox loxo jigéen ñan la yéen fi ngeen ne ay sëriñ ay kilifa diine ay sëriñ yu bokk ci yéen ñu xam leen dañuy jox loxo jigéen yenn ci sëriñ yi jox loxo jigéen nuyu jigéen seen jabar yi di xeesal duñu muuru teg ay greffage bokk ci yéen tey ñan ngay gis tey laa la wax guddi leetul xadr ñu koy taxawee di julli ba fajar ñan ñoo koy def biir Sénégal tey benn fonds zakat moo am Sénégal benn fonds zakat di dajale alal di joxe azak te zakat rukn la min arkaanil islam ñan ñoo ko taxawee tey fonds zakat boobu tey biir Sénégal benn la moo fa am ñan ñoo ko taxawee ay ahlu sunna ñi ngeen di woowe wahabi ñoom ñoo ko ne. ana tarixa yi au contraire ñoom dañ leen di jox ñuy dugal seen poste dugal seeni banque comme boo taxawee wax sa kalaam faad yi naan guddal sikkim ak gàttal tubé da ngay wax lu la neex rek nga Qur'an tey kan moo gën a fonk alquran tey kan moo jël alquran teg ko ci mboolem mbind fonk alquran foo leen fekk alquran nekk seeni poos ñu yor ko mooy ñi ngeen di woowee wahabe ñi ngeen di woowee ahlu sunna ñoom ñoo koy def. tey néew yi nga xamante ni dañoo dee gis ñu seeni waajur mënuñu leen jullee xamuñu fu ñu dëkk ñan ñoo dem def benn organisation benn mouvement di xool néew yooyu di leen sang di leen jullee ñan ñoo ko fi def biir Sénégal ñan la. yow fii nga newoon boo waxee bi gàttal sikkim fii la yow Arabie Saoudi nga newoon ana ban dëkk moo gën a fonk julli ko waa Arabie Saoudi wax ma ko rek soo ko xamee rek wax ma dëkk bu gën a fonk julli su fekkee yu nifaaq jàpp la fekkee nekkoo ko naafiq ngay wax dëgg wax ma rek tey Arabie Saoudi nu ñu fonkee julli waxtu julli bu jotee tey lépp tëj xale bu ndaw dem julli ji jàkka yi boo fa duggee nuñ koy fonkee nga xam. weeru koor bu jotee fii Arabie Saoudi ñi ngeen di woowe wahabi xoolal ndog yi dañuy génne ay ndog génne ko ba yóbbu ko Afrique ba yóbbu ko feneen ak feneen yéen foo leen nekk yéen tarixa yi boo leen jigee fii di sonal nit ñi quoi. opération muur say cër ñan ñoo ko organisé tey ñi ngeen di woowe wahabi ñoo ko organisé dem xool jigéen ñu bëgg a muuru jënd ay kol dajale dem mee leen ne leen muuru leen yéen tarixa yi foo leen nekkoon. suñu Xaadim xoolal fii sa morom new fi bu ñu fontoo